doomu aadama su borom koo composé ci ñaari élément muy ngëbu suuf ak wóolu ko suuf la ngëb wan ci roo suuf nag yaram lañ ko représenté yaram bi moo représenté suuf si lam soxla mooy lekk ak naan ak sagu ak faju ak di ko topp waaye nag noonu la ko soxlaa ab dund moom tam dund boobu nag mooy jokkoo ak yàlla di ko jàmm xam-xam bi nit ñi sàkku ci wàllu dund lay jël moo tax suñu borom bi wax ci alxuraan yu baax yee wax allazina amanu wa amilu saalihaati jëf yu baax loolu jëf yu baax jëf yu baax yi ndax dañu jàll ñu ñaan ñett jëf yu baax loolu suñu borom di woo nag jëf bu ci ne am na lu mu lay yóbbu am na lu mu lay jox dafa mel ni ay bunt yoo xam ne bunt boo jaar rek am na ko jëf moo tax benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aljanna am na ci benn bunt bu ñuy wax rayyaana kenn du ca tàbbi ku ab warkat nga xam ne julli junni raaka ci biir te doo woor bunt bu la fi jaar dafa am bunt boo xamante ni buntu finance sa alal ci yoonu yàlla la bu ñu woo ña doon finance seen alal loo bari bari ay jàmm yàlla te bokkuñ jënd finance buntu boobu la ko jaar bu fekkee da nga daan dañuy woote ci buntu sikar mbaa buntu yërmande mbaa buntu jéggale mbaa buntu fonk tajiwu buntu boobu ñi daan def loolu yi képp la cee woo waaye ku ko yëngutoon doo ko jaar ak lu suñu jëf bari bari ci jëf yu baax yi ci fànn yi des moo tax am na ci nit nag ñoo xam ne Sidina Abubakar bi ko yàlla def waxee ni ko ne léegi ñi ne ñëw ci buntu julli yu bari ñi ñu wooyee leen ci buntu sikar su bari ñi ñu wooyee leen ci buntu jaamu yàlla bu bari ñi ñu wooyee leen ci buntu jokko ak bokk ñi ñu wooyee leen ci buntu yërmande dafa wax yonent bi waaw ndax amul kenn koo xam ne dañ ko woo ci buntu yëpp fu ñu waat ko da wujje yonent bi ah kay yow it ñu bokk am na ci nit ñi ñoo xamante ni buntu bu waat ñu da wujje la ko war mooy jëf yu baax yu bari yu ñuy jëf wax na sànniwaat moo tax nag ab yëpp di war a xam loolu di war a xam ni lu baax du rek benn point du rek ngay xëy jàngal fa du rek ngay yor doon du rek ngay course waaye dafa am yeneen jikko yu ñu soxla ci nit ki yoo xam ne mu ëppal sax yàlla ñu soxla ci yooyu sellal si diggante ñi dëggu si diggante ñoom am ñu yërmande di leen jéggal fonk si rajo li ngay wax ak ñoom nga fexe muy wér jikko yooyu dafa am nga jàmm yàlla yoo xam ne nit ñi bëgg bokk muy juróomi julli ponk yi muy jullee woor ak natt asaka ak Makka yéen leen waaye nag bu yëpp jàll nag léegi ak dégg-dégg mooy nga xam ni nit ki bépp yëngu ñëw ci kaw suuf rek ci jàmm yàlla la tax ci kàddu jàmm yàlla ndax ku ne xam ne julli julli ga gën a yàgg mënut a weesu juróomi minute boo jëlee julli suba nga def ko juróomi minute tisbaar takkusaan timis gee lépp 25 minutes boo jàppee nag ni bala yàlla yi bind wàññi wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun 25 minutes yooyu moo tax yaa ngi ci li mu des daal nit ki pour mu dégg lépp lu mu dégg daf ci fas ak jàmm yàlla ba ci boo xëyee liggéey booy xëy di jàng ci école booy université booy fii spécialiste ci dara lu maandoo rek fas yéene jàmm yàlla liggéey ci yàlla ci jàng loolu mooy yaatal nga dégg diine ci ak jàng bi tax su doon bind wala waaye boo kéemalee ci junni juróom képp day gàtt boo ko yemee juróom ko benn daal la ci am loolu taxul yàlla bind wala bi dama leen leen ngeen jàmm ma lépp looy yëm jàppal ci jàmm yàlla ci jàmm tas moo tax sëñ Saliou ci bu jëm mu dajale jëwriñ yi ñëpp ngi leen yàlla kenn du ko woon ginnaaw ndax ku ko woon ginnaaw doo xam foo jëm dama bëgg liggéey bii yéen nga jébal ko loolu baax kenn ku ne jàpp moo ko war a def bu kenn jàpp ni nit ñee ko war a def bàyyi ndax ku ne jàpp ni bu ñuy taxal bu ñuy rooti bu ñuy jàng alxuraan bu ñuy jàng xasida bu ñuy liggéey kenn ku ne na nga jàpp ne luñ fi war a def yaa ko war a def te liggéey bi mooy noonu mooy boole lépp di ko def dafa am jàmm yàlla boo xam ni nit ku ne dafa am xeetu jàmm yàlla bu ñu soxla ci yow nit ku ne dafa am jàmm yàlla bu ñu soxla ci yow borom xam-xam bi dañ naan ko defee julli juróom par ay farata
jaamu yàlla li ñu gën a ittoo moom mooy mu jot nit ñi xam-xam muy lu ñu xam bi nga amee doole moo xam doole yaram la wala doole maanaam léegi ginnaaw boo jëlee sa farata doole jooju nga jox ku nit ñi dimbale leen ngir jëm yàlla moom la ñu gën a soxla ci yow ba ci nit ki di yàlla dara at nu ko nga ñëw jàppale ko yan ko ba ci nit ki di yàlla dara at nu mu ñëw yan ko ko def loolu la doole ñu doole saa yi di jàpp noonu la doole bàyyi nga xam ne koo xamante ni benn signature képp mën ci kooku doole ji ba tey ne jàpp ni ginnaaw bi ne xam ak jàmm yàlla foofu la koy def doole signé pour lu baax taxaw joxe ndigal pour lu bon arrêté joxe ndigal pour ñu dugg leen joxe ndigal pour ñu naan ko nga xam ne am na doole bu waxee ñu topp ko ak jàmm yàlla la jël ci di wax di digg defee naka noonu borom alal ki nga xamante ne su borom def na loxo bëri naa soxla ci moom muy julli ay junni rakka soxla ci moom muy jàng alxuraan ji bari soxla ci moom sikar su bari ginnaaw bi dafay farataam na def jàpp ne ak jàng yàlla yëpp ci une femme la muy dépensé àll ngir jëm yàlla day jëmbale waaye ñu doole yi jëm yàlla kooku na fii la jàngale ko mooy tax mu teg mbir mi fa mu dëkk waaye boo dee ci milliard di julli junni rakka ak fakir dana yow fii amatul rek junni rakka yi si yàlla loolu du ko dafa am jàmm yàlla boo xam ne jàmm yàlla situation